waaw sant yàlla bi ñu mayee ñu fekk bés bi muy bés bu am solo pour Ziguinchor am solo pour Sénégal am solo pour ñun ñi nga xam ne ñun la concerné directement muy mon grand frère monsieur le maire sortant Abdoulaye Baldé et moi-même Ousmane Sonko di sant yàlla bi ñu mayee ñu fekk ko di remercier bu baax monsieur le maire sortant Abdoulaye Baldé di nuyu it njabootam yëpp jiital ci soxnaam bi nga xam ne madame Baldé ñëw na fekke ci bés bi di wax ni mbir mi def nañ ko ni mu war a demee def nañ ko ci dal ci tey def nañ ko ci ubbeeku ndax passation de service suñu toppoon dëgg lii yoon mooy ñett la ñoo ko war a fekke mooy ki nga xam ne mooy génn ki nga xam ne mooy dugg ak ki nga xam ne moo war a seede mbir mi muy le superviseur bañ ci waxtaanee ak préfet Dakar dafa préfet Ziguinchor dafa wax ni moom gisul benn texte bu ko wax ni moo ko war a superviser loolu mënoon na doon gàllankoor waaye mujj koo doon te li tax def ne ko mooy monsieur le maire Abdoulaye Baldé def na li mu war a def na ko ci transparence xam nga ni ma ko waxee ci wolof ci def na ko ci ubbeeku mat sëkk li mu waroon def yëpp ci liggéey def na ko li mu waroon bind def na ko ci PV bi bu ñu jógee nag tamit li ci manqué woon yëpp dama laaj ko génne na ko collaborateur mi génne nañ ko mu teg ko ci table bi li ma ko ci laaj ci ay question aussi yoo xam ne bëggoon leerlu tontu na ci anam yoo xam ne amul lu ñuy nëbb wala lu ñuy denc kon dañuy sant yàlla ni bés bi dañ ca bëggoon am nañ ko te ñu ngi ko am grâce à la collaboration de monsieur le maire Abdoulaye Baldé di ko félicité ci li mu def ndax fukki at ak ñaar yor na ko dëkk bi te fukki at ak ñaar yooyu gëm naa ni li mu mënoon def yëpp en tant que nit def na ko pour dëkk bi avancer te kuy wax ngir yàlla am na fu mu fekkoon dëkk bi am na fu mu ko yóbbu kon di ko ci félicité bu baax a baax di ñaan yàlla mu gën a leeral yoonam ci li ci suñu kanam muy ci wàllu politique muy ci wàllu liggéey muy ci wàllu mbiru boppam yàlla na ko yàlla gën a leeral gën a yaatal di wax nag ni liggéey moom àdduna demee noonu su dee ci wàllu génération bu ñëw day def li mu war a def dem bu dee ci wàllu administration dañu ne continuité du service public mooy kenn ku ne da ngay def li nga mën waaye boo fi jógee du tax mbir mi taxaw kon ñun ñëwuñu pour ne li fi nekkoon yëpp dara baaxu ci dañ koy far def leneen ndax wax na ko léegi bari na ay projet yoo xam ne yu ñu mbébétoon la wala yoo xam ne sax door nañ ko mi ngi fii lu ñuy yeggali la dañuy ñëw loolu ñu fekk ko fi mu nekkoon continuer ko waaye andi lañ ci yokk ñun ci suñu cadre programme yemul rek ci gis-gisu commune waaye dañ ci yokk lu gën a yaatu loo xam ne lu ñu bëgg a jëflante la ak population yi soo demoon xool acte 3 sax doo ko fa fekk peut-être du compétence su commune waaye di nga ko fekk ci yeneen documents yu bokkul ak acte 3 ñu jàpp ni loolu mooy lu ñu bëgg a andi lu ñu bëgg a yokk ci mbir mi te pour mu nekk il faut que Ziguinchor ak Ziguinchor yëpp jël dugg def seen lay avancer la société du mbir moo xam ne dañ naan rek am nañu président de la république moo war a régler yëpp wala am nañu ministre moo war a régler wala am nañu maire moo war a régler yëpp waaye dafa di loo xam ne kenn ku nekk en tant que citoyen moo tax l'implication citoyenne dafa di benn chapitre bu mat sëkk ci suñu programme citoyen bu nekk dafa war a jàpp ni Ousmane Sonko waruma ëppale ci mbir mi parce que su baaxee ñun ñëpp la baaxal donc gestion collégiale boobu inclusive boobu moom la ñu bëgg a andi pour mu am nag ñun ñoo war a njëkk a dem vers les populations ba ñoom ñu xam lan mooy suñu mbébét ndax nit bu xamul foo jëm mënu laa gunge kon loolu daf ci am solo ñuy woo Ziguinchor yëpp ñu ñëw jàpp ci jiital ci nag monsieur le maire sortant Abdoulaye Baldé ndax am na li ñuy wax expérience am na ci xam-xam am na ci xarañte bi
te doomu Ziguinchor la nekk maire ak ñàkk nekk maire doomu Ziguinchor la kon li ma ko wax léegi ne ko bàyyeeguñu la te saa su ma jàppee ni war naa la consulter wala war naa la boole tànk bu ñuy génn maa ngi koy tooñ ne ko dañuy defal contrat spécial nga ñëw jàpp ci liggéey bi kon ñu ngi woo waa Ziguinchor yëpp waa Casamance yëpp pour volet territorial bi parce que li ñu mën a def fii gëm naa ni mënuñu koo def feneen ci Sénégal suñu gëmee suñu bopp jublu ci liggéey bi d'ici quelques mois quelques années dinañu gis changement yoo xam ne ñun sax dañ naan fan la ñu nekkoon boobu ba léegi di daaneel nag ci wax ni dañoo ñëw pour liggéey ñëwuñu pour di cibler ay nit wala ne dañoo ñëw pour xeex ma Samba wala ma Demba dañoo ñëw pour liggéey teewul nag rigueur bi nga xam ne moom la liggéey bi laaj danañ ko ci def ndax ñaari extrêmes yi benn baaxul ci toog li fi xewoon démb ak barki démb ciblé nit ñi créer dossier ku nekk nga song ko loolu du avancé loo day tàbbeel waaye it laisser aller bu ëpp mooy lu waay neex def baaxul day tàbbeel donc il faut nekk ci li tubaab di wax juste milieu mooy digg doomu ñu dalal xelu ñëpp ni loolu taxuñoo jóg donte dañu def rigueur ci liggéey bi waaye ñëwuñu pour def la chasse aux sorcières kon loolu daal mooy kàddu yu gàtt ñu ci bëggoon a sànni di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jàppale ñu ñëpp parce que li ñuy def dañ koy def ngir nit population yi def ñu ko ngir suñu bopp merci beaucoup jërëjëf monsieur le maire